loolu rek def si réew mi nga bàyyi réew mi ci endettement bu rëy yóbbu réew mi à la 4e sous-sol nga bàyyi réew mi ci xiif bu métti nga bàyyi réew mi ci luyaas bu métti nga bàyyi réew mi ci facture bu métti facture ndox comme facture courant jël courant Sénégal bi privatisé ko jël suufu Sénégal privatisé ko ci xitee suufu réew mi jël li nga xam ne mooy ndoxu Sénégal privatisé ko jël courant bi privatisé ko jël lépp privatisé ko. ayca asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi ñu ngi leen di nuyu comme niñ leen daan nuyu patriotiquement di leen màggal di leen jaar bu baax xam ngeen ko ndaw Kounda bi la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum ndaw bu Seydina Ousmane Sonko bu sell bi tey nag dañuy amal benn petite waxtaan jëmale ko ci projet bi waaye jëmale ko ci manipulateur yi tappale te xam ne li taxoon ñu doon xeex ci projet bi génnewuñu ci projet bi li tax tey noonu démb ànd mobiliser nekk benn kenn ngir xeex kenn nit muy le premier ministre Ousmane Sonko parce que Diomaye ñëwul leen kenn moo ñu déranger mooy le premier ministre Ousmane Sonko donc ay noonu démb ñu doon xalab ñu fi nekkoon démb tey ñoo mobiliser ñoom ñëpp ànd donc pour xeex benn nit ku leen di déranger ki xeex benn nit bu tëj robinet yi nga xam ne ni moom lañ daan xellee doon macc deretu askan wi doon sàcc alalu réew mi donc loolu nag en tant que patriote ñu kenn du ko seetaan te li taxoon ñu doon xeex ba yegg si fii ñu jàmmaarloo Macky Sall ba jëlee ko fi def tappale yi mu nekkee woon ci réew mi dañuy ci benn yoon te ñii nekk fii nii benn minorité bi fi nekk amuñu benn poids politique amuñu benn poids électoral amuñu benn dignité politique amuñu benn argument amuñu lenn programme politique mais lenn leen ñor mooy nanu xeex Ousmane Sonko leneen leen ñor mooy nanu yàq deru Ousmane Sonko leneen leen ñor mooy nanu jaxase Ousmane Sonko ak le peuple sénégalais te le peuple sénégalais boobu loo moo fal Ousmane Sonko ñoom liñ fi bàyyi 12 ans ñu ne ñii nañ ñëw def ko ci 1 an ñu def fi 12 ans réglé wuñu problème mu sénégalais yi ñu def fi 12 ans sénégalais yi gën am problème tey ñu ne gouvernement bi ñëw ci à l'espace de deux ans ñu ne gouvernement boobu régler tous les problèmes de ce pays du inondation courant ndox yoon lépp loo xam ne nii sénégalais yaa ngi koy dund ci jafe-jafe tey c'est grâce à Macky Sall loolu mooy dëgg tey dinañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni moom mooy kaddu yi nga xam ne nii Pape Malick Ndour wàcce na ko bi wax na ko fan yi passé waxtaan ci jàpp ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne bi nga xam ne nii jamono ba doyoon daal di daw réew mi génn ci réew mi yaakaar ne noonu lay muccee waaye dina waxtaan ci mise en accusation l'ancien président de la République Macky Sall bi nga xam ne nii bu Sénégal duggee ci guuta moom moo ko dugal ci guuta waaye tamit dina waxtaan ci tappalekat yi mobilisé tey ànd ne dañuy xeex wu yaay yoo gouvernement bi man nag lu ma ci regretté mooy ñi la doon démb ñi la doon xalab démb ñi baaxul tey ñoom ñoo ànd ak ñu bon ñi ne dañu xeex le président Ousmane Sonko ngir lan ngir seen intérêt personnel dañu koy dalee ci kàddu yi Pape Malick Ndour moom ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour ñu déglu ay kàddoom. On fait un appel, on fait un appel à l'ensemble des forces sociales et politiques pour qu'ensemble ñu créer benn force mun a arrêter la souffrance des Sénégalais ñi fi nekk ñu jëlee leen fii créer un gouvernement de transition ñu woo président Macky Sall mu ñëw yeggali mandat bi ñu dem ci élection incha allah bu soobee yàlla Sénégal teguwaat ci yoon loolu mooy dëgg le Sénégal réclame un gouvernement de transition ñi fi nekk ñu delloo leen si jaayum tuuti. ñu fi nekk ñu delloo leen ci li nga xam ne xamuñ ko mënuñ ko te xamuñu gérer réew mënuñu gérer réew loolu mooy message bi je vous remercie. yaakaar naa ne loolu leer na lépp yii la kat yii la xam ne nii moom la Pape Malick Ndour di woote ngir jëlee fi benn gouvernement bi nga xam ne nii démocratiquement lañ ko fal sénégalais yi génn mobilisé wu
fal ko fi suffrage universel jëlee fi benn kan président boo xam ne nii guute gi réew mi ni dugg moom moo ñu ko dugal muy le président Macky Sall tey moom la Pape Malick Ndour ne na fi jëlee gouvernement bi indi fi benn gouvernement de transition dem jëli Macky Sall mu ñëw diriger li nga xam ne nii moom moo di mu ñëw motti li nga xam ne moo di mandat bi c'est très grave extrêmement grave ces propos de nga xam ne moo di Pape Malick Ndour jamono lii ku ko waxoon ci jamono Macky Sall doo fanaan sa kër kaddu yi Pape Malick Ndour yëkkati ku ko waxoon jamono Macky Sall doo fanaan sa kër la preuve ki nga xam ne moo di Fadilou Keita ci jamono Macky Sall tweet bind la def ci Facebook ne j'espère que sama xarit diw rey ñu ko j'espère que sama xarit diw rey ñu ko boobu moo ko yóbbu kaso pendant 11 mois son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président actuel tweet ñaawlu doxalinu justice ñaawlu doxalinu magistrat moo ko yóbbu kaso pendant 11 mois wala pendant plus de 11 mois reetaan ci Facebook yóbboon nit kaso bracelet Pastef yóbboon nit kaso yére Ousmane Sonko photo Ousmane Sonko yóbboon nit kaso groupe WhatsApp Pastef les patriotes yóbboon nit kaso ci jamono Macky Sall kon lii Pape Malick Ndour wax man jàpp naa ne ko justice waroon a woo la téye ko ne ko dafay woote li nga xam ne moo di apologie day woote li nga xam ne moo di fipp day woote li nga xam ne moo di daaneel nguur ndax li mu wax rawut woote daaneel nguur nañu fi jëlee gouvernement bi ne du mobiliser jëlee fi gouvernement bi dem indi benn gouvernement de transition dem jëli Macky Sall ngir mu ñëw mottali li nga xam ne moo di mandat bi c'est très grave c'est propos de Pape Malick Ndour moo tax ma ne opposition bi nag war nañu sant yàlla ci nan parce que lu leen neex ñu wax te dara du leen ci fekk dara du leen ci fekk Pape Malick Ndour fii la Cour des comptes génne rapport Pape Malick Ndour na rapport boobu dëgg dem defar benn rapport boobu ñoo génne ko ne lii mooy dëgg weddi définitivement défier état dara fekk ko ci fii li réew mi le président de la république di wax ay kàddoom wala le premier ministre wax ay kàddoom ab citoyen bu xamul dara ci li muy wax dem taxaw fa la weddi ko ba mu set te dara du ko ci fekk fii le président de la république di déglu kàddu gu ne ñu koy teg ci deram ay nit yoo xam ne nii duñu dara te pourtant ca jamono jooju ñu ngi jàpp ay patriote ci lu ñàkk fayda di leen tëj ci kaso bi ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Lamani Daaw ak Boy Dakar lan lañ def ba ñu leen tëj ci kaso bi lan la ñu def ay nit ñuy manifester di saaga Ousmane Sonko di saaga Ousmane Sonko di jël kàddu gu ñaaw ko ne teg ko ci deru Ousmane Sonko moom en tant que soppee Ousmane Sonko en tant que premier ministre mu taxaw di ko défendre ne na fi jógee Ousmane Sonko dégage tas seen yi ndey moo gën a yomb loolu kàddu ko qu'est-ce qui est de mal ba mu koy jural kaso qu'est-ce qui est de mal ba mu koy jural kaso te pourtant Pape Malick Ndour tey wax na lu gën a pire loolu mérito kaso te demul kaso Macky Sall def fi loolu wéng falsifier des chiffres lépp nëpp ko Sénégalais tey mu nga taxaw fële ay nit sàcc fi ay milliards ci réew dara fekku leen ci kon nag damay ñaawluwaat kàddu yi nga xam ne ni moom la Pape Malick Ndour yëkkati te di ñaan le procureur de la république mu jokk ci lii wax ci le ministre de la justice le ministre de l'intérieur dama ne lii waruñu ko bàyyi mu jàll bu ñu ko bàyyee mu jàll nag kenn dina fi wax lu gën a pire lii te boobaa doo leen ko mën a jàpp parce que da ngeen bàyyi kàddu yi Pape Malick Ndour yi mu jàll te warul jàll ndax bu ëllëgee keneen dina taxaw wax li gën a pire li Pape Malick Ndour wax bu ñu waxee ñu ne Pape Malick Ndour waxoon na fi jàpp ñu ko mais tey man la ñu jaay doole
am loo xam ne ni bu jàll warul jàll. Bu ñu fa jógee nag ci kàddu yu Pape Malick Ndour yooyu dañuy ñëw ci jàpp Madiambal Diagne. Madiambal Diagne dafa nekkoon ci nguuru Macky Sall fii nekkee fi lu ko neex di wax lu ko neex def lu ko neex dem ba taxaw défier état ne Adji Sarr man maa ko génn réew mi kon moom jàpp na ne yoon yi Adji Sarr génnee moom mën na faa génne raw. toog ci télévision jël journalam di bind lu ko neex ci gouvernement bi di wax lu ko neex ci Ousmane Sonko amul kàddu yu ñaaw yi mu yëkkatiwu teg ko ci deru Ousmane Sonko. fii la ñuy wax ne gis na Serigne Bass Abdou Khadre na leen 2019 kat kii jël na 3e waaye élection yi ñëw mën naa jël li nga xam ne ni moom moo di président bi te bu jëlee président bi gàmmu du fi am ziar dafa am te yéen ñi nga xam ne yéen kër gi dina fexe ba daaneel c'est grave. tey kooku noonu moom la yoon rapport épinglé yoon di ko wër mu daw génn réew mi yaakaar naa ni ñàkk dignité rawul doomu aadama gor dangay war a ànd ak gor ba kere ngay xëy dee moom kër ngay daw gor du ko def gor du daw nag muccalu la ndax réew yi dañoo am ay convention te yoon dafa sew kon ku daw ba yaakaar ne yow dangay raw yaa ngi nax sa bopp. loolu moo dal ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne tey jii ñu teg ko loxo war ko indiwaat ci réew mi jugé ko ci rapport yi ñu koy topp ak yeneen yi ko war a te fekk ci li nga xam ne moo di rapport yooyu noonu man dama jàpp ne nit bu xamutoon lu mu def du daw kon ndaw yu Madiambal Diagne dafa xam li mu def moo waral muy daw xam li ko ci war a fekk moo waral muy daw mais daw yi du neen ndax mënoo daw sa njaboot yëpp nekk ci kaso yi nga continuer di def naan maa ngi préparer sama défense maa ngi def nangam ba tey kenn mënu laa dégg nga ñëw te pourtant sa doom sa jabar ñëpp a ngi ci kaso bi sa sëriñ ñëpp a ngi ci kaso bi ngay na may préparer défense kañ ngay préparer défense kañ ngay pare donc bu fekkoon dafa la muus takk la indi doo ñëw lii laa gëm dama ne képp ku tooñ askan wi sàcc alalu askan wi daw foo mën a ne dañ laa war a takk indi y compris Macky Sall moo fi nekk président de la République 12 ans 2012 ba 2019 2019 ba 2024 12 ans d'arrêt dafi Macky Sall def tappale gu ne mu def ko ci réew toog ba ne man conc yi maa ci dossier yi maa ci teg sama conc dem ba ne man bëggatuma sax nekk président de la République date tel bu jotee damay dem def lu ne ci réew mi lépp bor bu jeex teg ko ci réew mi dem sa yoon dem yoonam nëbb ko Sénégal yóbbu li nga xam ne mooy Sénégal ci endettement boo xamante ni kenn xamul nu mu toll le PIB ne endettement waru passé 70%. Macky Sall a dépassé ces 70% ba 119%, voire 120, voire jëm kaw tey kooku mooy osé taxaw ne day laaj nangam ay rapport yan rapport la Macky Sall di laaj ci ban rapport la ñu publié wu rapport yi Cour des comptes yëpp publié nañ leen de 2019 à 2024 bay ci ginnaaw 2024 2019 et 2012 kon ban rapport la ñu publié ak ban rapport la Macky Sall laaj tey ñun Sénégalais yi ñoo war a laaj Macky Sall preuve wala Macky Sall moo ñu war a laaj preuve moom mi leb ci askanu Sénégal borom ba ñu ko ne leb da nga leb nëbb ko Sénégalais yi Macky Sall da nga war a ñëw ne man lebuma preuve yi affaire yi nii la teg ay lii leer nañ mu jaral ko mu jógee fa mu nekk ñëw mais c'est le seul président moo xam ne moo jógee ci réew mi daw dem ba tey ñi mu tegaat ci tànkam ci réew mi muy Macky Sall xam na li mu def xam na li koy xaar boo gisee récemment sortie yi muy def nii ci ay manipulation la ne te xam na ne li koy xaar mooy li may ñaan mooy li nga xam ne mooy assemblée nationale la mise en accusation de Macky Sall bu ñu bàyyi dara 94 morts yi buñ ko bàyyi lépp ci biir lépp loo xam ne nii dossier bu amoon ci réew mi te mu mën a te mu yàqoon réew Macky Sall nekkoon ci réew mi nañ ko dugal ci biir bu ñu bàyyi dara waaw bu ñu bàyyi dara ci dossier dañuy dugal lépp
ay nañ laal fii bàyyi fële parce que mën na échapper benn côté waaw bépp dossier voir le Prodac même dañ ko dugal ci biir waaw ak bi nga xam ne ni moom lañ doon toppee ñoom Amadou Ba ak ñoom seen lépp nañ ko dugal ci biir bu ñu bàyyi dara parce que nag boo nekkee ci réew mi def lu la neex da nga war a rendre compte réew mi da nga war a rendre compte li nga doon def ci réew mi foo ko teg li nga leb ci bor foo ko teg foo ko def da ngay tey ñu la TER BRT 12 ans de règne lii leen la mën a citer TER BRT stade Macky Sall 12 ans de règne la fi def TER BRT stade lañ la mën a limal ci lu Macky Sall def ci réew mi kooku defal fi dara bu fekkee loolu rek la def ci réew mi nga bàyyi réew mi ci endettement bu rëy yóbbu réew mi à la 4e sous-sol nga bàyyi réew mi ci xiif bu métti nga bàyyi réew mi ci luyaas bu métti nga bàyyi réew mi ci facture bu métti facture ndox comme facture courant tey ay ñoñom ñooñu ñooy taxaw ne dañuy mars ngir courant bi dafa cher ndox mi dafa cher patati patata te loolu ñoom ñoo fi bàyyi facture courant yi cher yi ñoo fi bàyyi facture ndox cher kan moo fi indi li nga xam ne moo di yaxanal wooye fal ku ko fi indi réñu Macky Sall ko fi indi Macky Sall moo fi indi yaxanal moo fi indi li nga xam ne moo di wooye fal ndeke wooye fal mooy diisal poosu askan bi jël courant Sénégal bi privatisé ko jël suufu Sénégal privatisé ko ci xitee suufu réew bi jël li nga xam ne mooy ndoxu Sénégal privatisé ko jël courant bi privatisé ko jël lépp privatisé ko tey ñooñu ñooy taxaw ne dañuy posé dañuy marche pour courant bi dafa seer wala nangam dafa seer ay tappale baaxul te ñun mënu leen di manipuler Macky Sall ku ñu war a takk la ba mu dëgg dugal ko ci avion indi ko fii mu jàkkaarloo justice bi Sénégal ñu laaj ko li nga def ci réew mi lu tax nga def ko li nga leb ci réew mi lu tax nga leb ko 80 personnes yi dee nga nekk ci sa règne te arrêté woo ko lan moo tax lu tax nga jël ay nervi yi dugal leen ci biir armée lu tax nga jël ay nervi yi ñu jógee sa li nga xam ne moo di sa siège nga jox leen ay pick-up ñu dugg ci askan wi leen dóor lu tax nga jël ay nervi ñu jël ay ngàndaay di dóor askan wi ana suñu gendarme yu réer ana loolu yëpp lu ñu war a laaj Macky Sall man dama jàpp ne képp ku ñu jàpp tëj ci kaso gi te jàppuñu Macky Sall tëj ci kaso gi jàppaguñu kenn parce que le principal responsable c'était Macky Sall loolu mooy dëgg Macky Sall moo nekkoon le principal responsable de tout ça beneen bi nag fu may jeexalee di ko ñaawlu mooy Sénégalais yi doon xeex démb réñu Macky Sall ne Macky Sall ak ñu ma àndal baaxul Macky Sall baaxul Aliou Sall baaxul diw sàcc la nañu jàpp diw yàggul dara ana ñu doon wax ne bu ngeen fi jógee seen régime dañ leen di topp àttal leen teg leen projet ana ñu doon wax loolu tey ñoom ñooy wax ne ñii ñuy jàpp tëj ci kaso gi ñii ñuy jàpp ci rapport dañ leen di jaay doole ban Sénégal la ñu nekk ak ban nit moo war a xeex ak ñii lan la ñuy xeex tey ñu doon wax ne démb ñii baaxuñu ñii na leen jàpp tëj ci kaso gi tey ñoom ñoo jàllal gi ne ñii extrêmement grave dans ce pays tey Sénégal yaa mën a wëccu léegi lekk ko léegi moom la ñiy def ñi ñuy wax soi-disant opposant te dara ñorul leen lu seen i intérêt bopp dañu fexe ni ñu nërmalee réew mi mais képp ku yaakaar loolu di nga fàtte li may faral di wax rek nga gouvernement bi li leen tere réussir ci kàddu suñu borom gisuma ko xanaa yàlla suñu borom yi nga xam ne ni moo leen jox nguur moom rek moo ci mën dara te yàlla bi leen jox nguur mooy protéger nguur gi te yàlla bu leen jox nguur moo teg loxoom ci nguur gi di leen bouger ndam rek la ñuy am ndax nekkuñu ci lenn lu dul ci jafe-jafe askan wi nekkuñu ci lenn lu dul ci wetu askan bi nekkuñu ci lenn lu dul ci naqaru askan bi lépp lu métti askan bi métti na leen mais dañoo xam ne réew mi dafa nekk ci guuta muy guuta gi kan moo ko ci dugal muy Macky Sall ak ñoñoom ñu fi jóge barke démb ñoo dugal ci réew mi ci endettement bu kenn mësul dégg
ñoo dugal ci réew mi ci guuta sàcc ci alalu réew mi ci xëti alalu réew mi tey ñooy taxaw di wax. kon ñun Sénégalais yi nañu yeewuwaat xam ne ñii c'est des manipulateurs réew mi ñoru leen seeni poso leen ñor réew mi ñoru leen nan la réew mi di jaxasoo moo leen ñor loolu nag koy xaar moom bay boo nga fande xam ne réew mi ci jàmm rek ci dal rek lay nekk jub rek ku bañ a jub moom teel la génn réew ku gën bañ a gis résultat ci gouvernement bi teel la jël say dëbës dem seeti foo jaar te xam ne di nga gàcce dina la rey ci réew mi kon nag ñun patriotes yi nanu bàyyi yenn yi nga xam ne ni mooy xew suñu biir bu fekkee ne dañuy gën a bëgg a protéger réew gën a protéger gouvernement bi bëgg gën a jàkkaarloo manipulateur yi tappalekat yi nanu nekk benn l'union fait la force nañu bàyyi di tuumalante suñu biir nanu bàyyi di tuumalante suñu biir nanu bàyyi di waxante lu ñaaw suñu biir nañuy raggante suñuy der nañuy taxaw askan wi nañuy taxaw réew mi nanu fexe ba benn manipulateur bu mu manipuler askan wi nanu fexe ba benn manipulateur bu mu manipuler askan wi nanu nekk benn bokk ndey bokk bàyyi comme niñ ko doon def dans opposition bi pourquoi pas ñu continuer ko lu tax ñuy xëxalante suñu biir lu tax ngeen di may ñii lu ñuy wax suñu biir du yoon waaw du yoon kon kii di moo wali woon kan du yoon kon nag nañu ci bàyyiwaat xel bu baax xam ne réew mi danoo xeex ba jot ci lu metti sax daj ci lu ne am daj ci ay perte de vue daj ci ay kaso ay nit dee ci te ñooñu dee ci waruñ leen war leen mooy ñuy xeex suñu biir ba ñàkk lu ñu war a def war leen mooy nekk ci ay waxu tappalekat ba yëfi raw ñi kon nañu concentré sur l'essentiel bu ñuy wax nañu wax ci li nga xam ne mooy luy développer réew mi bu ñuy wax nañuy wax ci li nga xam ne mooy lu liggéey lu gouvernement bi di liggéey en terme de résultat ku ne gis na coono ki nga xam ne ni moom moo di Jean Michel ci liggéey bu am solo bu muy def ku ne gis na li nga xam ne moo di le ministre Déthié Fall ci action yi nga xam ne mu koy mëne ci rigueur bi nga xam ne teg na ko ci travail ku ne gis na le premier ministre coono bi muy daj le président pour coono bi muy daj ministre yëpp kenn ku ne daj coono ngir réew mi am ndam ngir réew mi baax kon ñi nga xam ne ñun ñooy seen i nañu am beneen taxawaay ci ñoom nañ leen protéger képp ku leen wax lu ñaaw ñu jàkkaarloo yow képp ku leen bëgg manipuler ñu génne manipuler bi teg fële mais bu ñu nangu di dugg ci kàmbu gi nga xam ne moom la ñuy tappalekat yi dañu woo moom la ñuy soi-disant opposants yi dañu woo fa ma koy tëjee nag mooy le cas Thiono Alassane Sall Sénégal yëpp a ngi seetaan nag gis ngeen Thiono Alassane Sall ci li mu nekk ci tappale gu man sëkk gi mu nekk nit ki nag dama yaakaar ne booy def benn mbir da ngay jël say mains en courage da ngay jël sa courage en main ne damay porter plainte diw mais damay porter plainte Azer moom c'est une entreprise Azer moom c'est une structure boo xamante ni moom ñëpp askan wi ko moom kon askan wi nga porter plainte bu fekkee ne dafa am détournement boo xam bi Azer osé amal fit taxaw ne Jean Michel da nga détourné tant de milliards kon damay porter ci Jean Michel plainte ngir mu indi ci milliards yi nga xam ne ni mooy ay leeral mais damay porter Azer c'est fou loolu mooy manipulateur loolu mooy manipuler askan li ngay def leer na am nga ci ay preuve téye nga ci lu leer téye nga ci lu dëgër demal porter plainte kenn moo di Jean Michel nga xool li ci fekk léegi nag Sénégalais yépp a ngi seetaan mu ngi manipuler ne day dem porter ci plainte justice dama ne dossier bi lu ci justice mën a def na ci gaaw ndax ñun askan dañu bëgg mu leer moom it bu demee nag ba amul dëgg amul lenn loo xam ne ni ay preuve yu leer bés bu dossier bi tourné ci kaw bu benn Sénégalais taxaw ne kii dañ koy jaay doole ndax ci nasaxal booy bi ci la nekk nu mu tuutalee booy bi nu mu ñàkkalee kersa booy bi nu mu wàccee garaatu booy bi ci loolu la nekk kon bés bu dossier bi tourné ci kaw ba ñu indil ko yeneen bon bu benn Sénégalais taxaw ne kii dañ koy jaay doole ndax moom moo ko njëkkee nit ki nag lépp loo yéene sa morom bés bu tourné ci yow bul mere kenn mere sa bopp te doomu aadama lépp lu mu rendi rek ci loxoom lay naaj kon Thiono mu ngi doon fexeel nag bu ëllëgee yëf yi tourné sa kaw kenn taxaw ne dañ koy jaay doole beneen bi
mooy tappalekat yi ñu ne li 8 milliards Bakel xaw ma kërëb lépp ngeen di gis nii si manipulation lañ nekk. nan la ñuy manipuler askan bi di leen jéem a gémmal ne ñii def nañ ay détournement def nañ ay scandale ci ay manipuler. Bougane Gueye Dany moo la gën a xam ne lu téye benn yoon plainte ne day dem plainte ñi Ousmane Sonko wala muy plainte gouvernement bu Sénégal wala muy plainte benn ministre xam na lu ko ciy fekk après. kon nag bu fekkee da ngay porter plainte jëlal sa courage amee taxaw dëggal sa bopp xam ne da ngay def détournement am nga ci ay preuve tegal ci table ji léegi ki ngay porter plainte moom it man li ma bëgg mooy nga porter plainte diw wala ñaari diw ak diw la ñuy porter plainte parce que ñoom lañ joxoon alal bi nga xam ne ni moo waroon dem fay ci Bakel muy 8 milliards yi ngeen di wax. kon fexe leen ba li ngeen di wax da nekk dëgg ci yéen te bu leen ci reculer benn yoon bés bu mbir mi nag tourné seen kaw bu kenn taxaw ne yéen dañ leen di jaay doole parce que yéen a ko njëkkee nit buy dugg day dugg ci lu ko leer dégg scandale rek dama woo ñaari nit ñett nit ñu ne la non man jotuma nangam kon scandale am na d'accord comme da ngay woo nit mu ne jotuma nga woo nit mu ne jotuma xaalis nangam kon scandale am na d'accord scandale am na mais jëlal ci courage am nga porte plainte Bougane Gueye Dany bu fekkee li ngay wax dëgg ngeen xam ne si ay tappale dong ngeen nekk ci ay manipulation ci ngeen nekk nan lañ manipuler askan bi nan la ñuy jaxasee xelu askan bi di leen gëmloo ne ñii ay sàcc lañu di leen gëmloo ne ñii dañuy détourner ay alal lu dëgg du benn dëgg. léegi nag la balle est dans votre camp yow ak Thierno Alassane Sall wala yéen ak Thierno Alassane Sall bu fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen def nañ li ngeen war a bis bu tourné ci yéen nag kenn taxaw ne dañ leen di jaay doole. donc li moo nekkoon ay kàddu yoo xam ne ni bëggoon nañ koy wàcc ñoo ngi sant di gërëmaat bu baax képp ku ñuy bàyyi xel ci gëstu wala boo ko ci Sénégal Suñu Yitte Média continuer leen di abonné partager vous les patriotes képp ku bëgg réew mi ñu ngi lay ñaan nga partager ñu suñu vidéo nga abonné képp ko xam ne ni mu ngi bàyyi xel Sénégal Suñu Yitte Média ndax lépp réew mi ñu ñor avancement wu réew mi ñu ñor ndax réew mi rek la ñu am amuñu feneen amuñu billet avion amuñu passeport diplomate amuñu lenn ci réew mi lañ toog. donc kon maa ngi ñaaxaat Sénégalais yi nu ñu mobiliser woon temps opposition nu ñu nekki woon temps opposition ànd nekk benn kon nanu fexe ba lépp mu nekk loo xamante ni tamit danañ ci ànd ba Sénégal yaakaar gu ñu am ci gouvernement bi ba Sénégal yaakaar gu ñu am ci son excellence monsieur président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko yéene gu ñu am ci réew mi ak yaakaar gu ñu am ñoom yàlla mottali ko te yàlla bu yaakaar tas yéene gi nga xam ne nii moom la ñenn ñi am nag ñii échec googu yàlla na commencé ci ñoom lépp lu ñu dugg rek yàlla na ko suñu borom bi échecal waaw man moom loolu laa ci xam kon maa ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla may ko ndam di ñaanal le président Bassirou Ousmane Sonko yàlla may ko ndam di ñaanal gouvernement bu Sénégal ndam yàlla la yàlla def yàlla rek mooy yor ndam yàlla na ko yàlla def te gëm nañ ne incha allahu rabbi avec la complicité de tous les Sénégalais incha allah ndam dina am jërë ngeen jëf ndaw Kounda bi la woon doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum jox leen dig daje benn yoon ci kàddu suñu borom jërë ngeen jëf.